أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الأمجد والآل وصحبه وكل مقتدي mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñëwaat tey ci émission bi di bindu mag ñi fii ci chaîne bi di Fathul Azim TV fas yéene jàngatante comme ni ñu ko daan defee ci téere mag ñi rawatina téere Cheikh Ahmadul Kabir radiallahu anhu tey jii nag ñu ñëw ci bindam yi nga xam ne mooy xasidaam gi ñuy wax yaa saaxi ñu fas ko yéene faram-fàcce ak laayante ci biir suñu kem kàttan incha allah. maam Cheikh Mbaye day wax ci tàmbali xasida gi di wax ne yaa saaxi kun za ishtiqaalin kulla axyaanin fi taatillahi laa tarkani li iswaani mais yaa saaxi yow sama xarit bi wala yow sama waaji yaa saaxi bii wax nañ ne xam nga li ñuy wax tasghir ci arab dafa am li ñuy wax tasghir fi taqrib ni ngay waxee ni naan ko yaa uxayya wala yaa bunayya wala yu mel noonu moo tax mu dagg foofu saaxi bii daal di wax yaa saaxi yow sama waaji yow sama mbokk mi kun jasti xaalin kulla axyaani na nga nekk di yittewoo bépp jamono na nga nekk di yittewoo lan bi taatillahi topp yàlla muy kon ay ndénkaan yoo xam ne yu am solo yu mat a bàyyi xel yoo xam ne moom la dëxañ ci xaside gi mu ne yow sama mbokk bi na nga yittewoo foo toll kulla axyaani bépp jamono bépp instant na la leen rek di yitteel mooy lan taatullahi topp yàlla loolu nag mooy li nga xam ne mooy essentiel u dund gi ndax yàlla subhaanahu wa taala bi mu ñu fi indee dafa wax ne binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni kon nag su la waxee ne foo toll na nga yittewoo jaamu yàlla ak topp yàlla kon yaakaar naa ne mooy daf laa digal la nga war a nekk mu ne nag laa tarkani li isyaani kon bi taatillahi laa tarkani li isyaani bul bàyyi jaamu yàlla jëm ci mooy ndax ñaar dong moo am àdduna da nga fi nekk di jaamu yàlla wala nga nekk fi di mooy ñaar yooyu dong nga am ndax su fekkente ne ndigalu suñu borom yi taxawoo ci kon yaa ngi koy mooy kon nee na kon bul ne ngay nekk ku équilibré koo xam ne ci yoon bi rek ngay nekk ndax soo bàyyee rek da ngay daal di jeng te boo jengee jëm ci safaan ba moo tax daal mu ne yaa saax yow sama waaji kun za ishtighaalin na nga nekk di yittewoo kulla axyaanin bépp jamono bi taatillahi ci topp yàlla laa tarkani li isyaani ngalla bu ko bàyyi di jëm ci mooy mu ne kun za ishtighaalin bi ilmi diini ma amalin mu ne na ngay yittewoo na nga def sa yitte xam-xamu diine boole ko di ko jëfe ndax ni ko Laxdari yi di waxe awwalu maa yajibu alal muslim tasxiixu imaanihi jullit bi li gën a war ci moom mooy fexe ba jubbanti ak gëmam maanaam mu am gëm gu dëgër waaye su noppee nag jàng li nga xam ne moom mooy yéwénal ay fardu aynam muy fard yi nga xam ne yàlla da koo gàll ci doxam moo tax mu ne kon na nga yittewoo tamit ilmu diin muy jàng sa diine ndax diine da nga koy jàng ndax ay xawaid la ay règle la règle yooyu nag il faut nga maîtriser ko jàng ko pour mën koo appliquer ndax boo ko deful da ngay am ab daan moo tax kon mu ne na nga yittewoo xam-xamu diine waaye nag na nga bañ a yem ci yittewoo ko ak jàng ko kese waaye di ko jëfe ndax jàng ngoo xam ne àndul ak jëfe wala xam-xam boo xam ne àndul ak jëfe am njariñ ne ko yàlla di misaale rek di wax ne ñi nga xamante ne mooy yahud yi te ñu joxoon leen téere bi ñuy wax at tawraat ñu jàng ko waaye jëfewuñ ko yàlla melal leen ne dafa mel ne mbaam moo xam ne danga ko sëf ay téere nga xam ne moom déplacé ko ak yóbbu ko loolu rek la fi nekk masalal ximaar yi yaxmilu asfara léegi nag kon moo tax mu ne na nga yittewoo xam-xamu diine te booleeg di ko jëfe laa tuhmilil waxta nag fii lahwin wa tughyaani mu ne bul sàgganay sa temps day loo xam ne lu nit war a fonk la neen kon bul sàgganay sa temps bul ko paas wala nga koy sànq ci loo xam ne laxwu la maanaam ay caaxaan wa tughyaanu akum mbew ndax temps lu nit war a fonk la li tax ma wax ko mooy temps mooy li nga xam ne su xasee ba jàll mënoo am maqaama wala nga muusaga waane ba mu del siwaat ne démb gii ñu romb di tey la yaakaar naa ne le 30 janvier démb la woon le 29 janvier 2024 bis boobu mënatul a am ci àdduna kon romb na ba noppi kon raw na la moo tax nag lépp loo ci defuloo nit ci lu baax
kooku moom faat na la ci bis boobu xanaa beneen bis. moo tax nag temps boobu nekk loo xam ne lu jara fonk la, lu jara di ko bàyyi xel la. moo tax mu ne kon laa tuhmilil waxta, bul sànq sa temps wala ngay négliger sa temps di ko sànq ci loo xam ne amul benn njariñ, muy lan fi lahwin ci ay caaxaan wa tughyan ak mbewte. mu ne nag in tufni umraka fi jam'il xutaami wa fi lazati nafsika taxsar ay xusraani. nee na soo sànkee sa jamono, in tufni umrak, soo jeexalee sa jamono, sànq sa jamono jëpp fii jam'il xutaami ci dajale poñeetum àdduna. ndax dafa am ci nit ñi ñoo xam ne buñ nekkee ci àdduna ñoom jàpp nañ ne li leen fi indi mooy dajale alal ak dajale poñetum àdduna, maa moom kër yi, maa moom oto yi, maa moom nangam. loolu dong leen ñor, te xamuñu ne yàlla nee na yéen a ngi bàyyi xel àdduna di ko jox yitte, te xamu leen ne bu dee borom yi xel dëgg ngeen, yitte dëgg-dëgg àllaaxira ngeen ko war a jox, ndax moom mooy dund ka nga xam ne day des. ndax àdduna ak loo fi mën a am dafi danga ko fi bàyyi, te moom ñu jëm dara du fa doy, te it du jeex mukk. moo tax mu ne bal tu'thiruuna al-hayaata ad-dunya wal aaxiratu xayrun wa abqaa. waxaatam ci beneen aaya boo xam ne tamit daf ñuy leeralaat lu mel noonu, wax ne kallaa bal tuhibbuuna al-aajila wa tadharuuna al-aaxira. kon nag moo tax mu ne in tufni umraka, soo sànkee say at fi jam'il xutaami ci dajale poñeetum àdduna, wa fi lazzaati nafsika ak sa bànneexi bakkan kese, taxsar da nga perte ay xusraan yi bépp perte. mu ne nag wa xallili nawma wad ab tuula maxmasatu. mu ne maa ngi lay conseillé yow jullit bi, yow mi bëgg a dem fenn, yow mi bëgg a am ay martaba, yow mi bëgg a mucc ëllëg, nee na ngay fexe ba di limiter say nelaw yu ëpp baaxul. yàlla ci boppam subhaanahu wa taala dafa tagg ñi nga xam ne tuuti lañ daan nelaw, su guddi jotee ba ñëpp di nelaw ñoom ñu dagg seeni nelaw déyanteeg seen borom, ñooñu de mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo gañe. mu waxteem suñ borom wax ne kaanu xalilan min al-layli maa yahjaun wa bil ashaari hum yastaghfiruun. moo tax maam Cheikh ne kon wa xallili nawma, na ngay limité di wàññi say nelaw, wad ab te nga saxoo jéem a tàmmal sa bopp tuula maxmasatin, xiif gu yàgg. ndax nit bu suuree bi biir bi feesee rek li ci gën a bari ak tayel la koy dugal. moo tax nit dafa war a jéem a tàmm di takk biiram, di xiifal boppam. ndax waxuma la mbirum ëllëg yow man xiyam wala mbirum yàlla, waaye mbirum àdduna mii rek bu fekkente ne da ngay liggéey bëgg liggéey ba dox, ay xiifa ki nelaw yooyu moom da nga koy tegee nële, jéem koo def loo xam te ni daal du la yàqal dara. moo tax mu ne nit boo bëggee dem fenn da ngay jéem a wàññi say nelaw, naka noonu da ngay jéem a tàmmal sa bopp xiif. moo tax mu ne wadd ab na nga tàmmal sa bopp tuula maxmasatin, xiif gu yàgg. te it loolu dafay dëppoo xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne nahnu qawmun laa naakulu xatta najua wa iza akalnaa laa nashba aw kama qaal. mu ne ñun aw nit la ñu woo xam ne bala ñoo lekk dañoo xiif, te bu ñu dee lekkit duñu lekk ba suur këll. ndax loolu même sax ci wàllu santé ak ci wér gu yaram yépp lu mu mën a doon, ñàkk a lekk lu ëpp ak tàmmal sa bopp xiif moom ay njariñi kese la. moo tax kon mu ne wat ab na nga tàmmal sa bopp tuula maxmasatin, xiif bu yàgg. wattaqi mawlaaka fi sirrin wa i'laani, te nga ragal sa boroom ci lu biru ak lu yellu, maanaam ci suuf ak ci kaw, maanaam lu feeñ ak lu nëbb. loolu it xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ittaqillaha xaytu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamxuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasan aw kama qaal. nee na nga ragal yàlla foo mën a nekk. kon loolu tax maam Cheikh ne fii wattaqi mawlaaka, na nga ragal sa boroom ki nga xam ne moo la moom muy yàlla, fi sirrin ci lu nëbb wa i'laanin ak lu feeñ. mu waxaat ne laa tukthiranna kalaamal mazxi waxtarizan min kulli jaalibi insaanin li xisyaani. mu ne laa tukthiranna ngalla bul baril kalaamal mazxi, waxi mbóosóor, wax joo xam ne amul benn njariñ, boo moytul sax bàkkaar nga cey jële. nit booy wax da ngay wax lu baax wala nga noppi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne man kaana yaqul fal yaqul xayran aw li yasmut. kuy wax na nga wax aw yiw, wax lu baax wala nga noppi. alxuraan ko njëkk a wax waqulu linnaasi xusna. sooy wax na nga wax lu baax, na nga wax lu yiw, soo ko mënul nga noppi. moo tax mu ne kon bul baril ka waxi mbóosóor. waxtarizan min kulli jaalibi insaanin li xisyaani. te neen na nga fegu, fexe ba aaral sa bopp lépp loo xam ne day xëccal nit ki ak toroxtaange wala ak texee di. nee na nga ko jéem a aaral sa bopp, jéem koo fegal sa bopp. mu joxe ci ay exemple ci yooyu nga xam ne day yàqal nit. mu ne mislan namimati, lu mel ne rambaaj bay na naasi ci diggante nit ñi, wal xuyala ak puukaréew. lu tax
namima ku ne dégg na xadis bu siiw boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax laa yadxulul jannata nammaam, ab rambaaj du dugg àjjana. kon rambaaj lu mat a moytu la. waaye tamit wal xuyalaa, bul nekk di ukkaréwu ak di rëy rëylu ak di feeñal sa bopp, ndax yow ab jaam dong nga. li ñuy wax laa tatakabbar laa tatajabbar innaka abdun lasta bi shay'in, ab jaam dong nga. mu ne tamit na ngay moytu tam ci yi sànk yooyu bokk na ci kaza tahakkumu zi aybin wa nuqsaanin, ak di istihza, maanaam di saboté wala ngay mokke koo xam ne dafa am ab wàññeeku wala ak loo xam ne ci maanaam bindam da cee nekk loo xam ne xëy na yàllaa ko teg, parce que laago wala loo xam ne dafa nekk ci bindu nit ki te yàlla teg ko gàtt xel mënu la weesu nga ko ci mokke wala nga ko ci saboté. kon nag ñu yemale foofu bindu tey bi. ñu ngi wax ne waxtu wi ñu joxoon jot na. yàlla may ñu dégg topp. in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. wa salaamu alaykum wa rahmatullah.